مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من أخلص السعي عمدا. بسم الله الرحمن الرحيم. قال وخنا محمد هو موم ابن مالك دومي مالك له سñ bi taal dañ koy wax Muhammad ibn Malik fekk na Malik jooju maam la ci moom ndax ku ñu wax Abdullahi mooy waajuram dëgg-dëgg waaye nag loolu yonent bi daana ko def ana ibn Abdul Muttalib ak ni ko sëñ mag bi defee di wax ne moom mooy doomi Habibullah te fekk na Habibullahi maamam la li wax mooy ahmadu dina sant rabbi sama borom Allah te moo di yàlla xayra malikin ba ma ngeen ji aji moom musalliyan ba may aji julli ala nabi ci yonante ba al mustafa ba di buñ tànn wa alihi ak ñoñam al mustakmilina ñi di way matale asharafa tedd nga la mi ngi tàmbalee ci sant yàlla mi nga xam ne ci dëgg-dëgg mooy yàlla moom rek mooy buur mooy ngeen ji buur day tàmbalee sant ko di ca boole julli ci yonante bi nga xam ne yàlla ko tànn dana ko yàlla dool teranga moo bokkam yaak saxaabaam yi nga xam ne dañoo baaxoon te tedd ba àgg ci daytalu tedd nga wa astaxinu danaa sàkk dimbali ko allah yàlla fi alfiyatin taalif boo ko jug junni benn xasiri bu ko jug junni maqaasidun naxwi wow mboolem yañ jubluy naxwu maxawlatun lu ñu làq la lu ñu ëmb la bihaa ca moom damay ñaan yàlla mu dimbali ma taalif téere boo xam ne bindee wàññi baadiya day doon junni bu jëm ci wàllu naxu te nag la gën a yitteel ci wàllu naxu moom boo ko làmbee rek fekk ko ci du ca bàyyi dara la ca yitteel daal moom dana ko indi tuqarribu dana jegeñal al aqsa maxnaa ma gën a sori wala maxnaa may aji sori su fekkee daay maxnaam al qaasiya bi lazim ci ab baat mujjee sim mbiri buñ gàttal ne day fekk maxnaam mu làqu mu naqaree xam mu waxee la ko ci baat yu gàtt te yomb dégg leer fi yow loolu moom lu jafe-jafe la maxnaam mu làqu nga waxee ko ci ay baat yu gàtt tam leer yomb dégg wala yombut waaye moom yàlla may na ko loolu wata bu sutu te dana tàllal al badla joxe ga bi waa adin ci ab dëxal mun jësin bu di buñ teewal téere boo xam ne may fi saasa ay maxnaa yu bare bari ak xam-xam yu bare bari ci wàllu naxwu te doon lum lay dig di la yor mbaa dig bu sori fi saasa la lay may nga xam maxnaa yu bare bari ci naxwu du ko wàcc sax du nekk lu muy leem wa taqtadi te muy sàkku redan ak gërëm maanaam seddu xol bi xëyri suxtin ci lu dul mer mu ne téere bi li muy laaj mooy rek képp ku xam taalif xër ci naxu sa xol da ciy sedd waaye doo ci am mukk xol bu tàng kenn du ci am xol bu tàng ndegam doon nga ku xam taalif te doon ku bëgg naxu faa'iqatan mbir mi muy aji kawe alfiyat ibni mu'ti mbokkum sëriñam la ko daan wax yaxya dafa taalifam moom itam aw taalif ci naxu mu nekkan junni way mu ne nag sama bopp bi moo féete kaw alfiyab ibnu mu'ti boobee te nag wax wa moom xaa'isun aji làq la tafdilan ngëneel daay maxnaam fadlan bi sab xin ci sababu jiitu mustawjibun te aji yayoo la tanaa iya sama tagg aljamila yu aji rafet bu ne sama téere bi moo féete kaw bopp ibnu mu'ti day mel ne kon daa xaw a xeeb ibnu mu'ti mu ne moom kat yóbbu na ngëneel la yóbbu na daraja ja ba ma njëkkee taalif tax daa mel ne ku la njëkk a reer wan na la aw reerin mel ne moo la njëkk a taalif ba tax maa taalif te ci moom laa roo rekk ba taalif kon nag yayoo na ma tagg ko te kañ ko waramaa nuru ku koy woyofal ku koy xeeb wallahu yàlla yaqdu yal na àtte bi hibaatin ci ay may waa feetin yi di aji lëw lii ñeel ma walahu ak ñeel ibnu mu'ti
fi darajatil akhirati ci darajay al akhiraya dane yalla mi nga xamne moy atté lu ko soob te moy maye yalla na dogal maak mom mu sottil nu may no may ye gëna reuy may no may daraja ye gëna kawé fofé ci al akhirah lolu moy tarjumay téré bi al kalamu li modi kalam wa ma ak la nga xamne yata allafu dana toggalo dana composé wo minhu ca mom téré ñëk yi al kalam li ñu wax ci mujj li ci ëpp ñu tuddu al jumlatu al mufidatu dañ ca jël rek wax bu daanu bo xamne bo taxawé ñu xam la ngay wax duñ xaar ba xam lo cey dolli wax bu deug deug mom na baña daanu waye fa nga taxawé dal manes na xam la nga wax bo fa yemo nit xeyna ñu sakku da nga wax jëmatut waye la nga wax manes na ko fi taxaw fa kalamuna sunu kalam lawzun baat lay doon mufidun budi aji jariñ kastaqim melna istaqim jubal kalam day am ñeen sart yo xam bu ci dajé rek ñu ne kalam amna bu ci ben xëté amut bu jëk bi moy faaw nga andi baat li fek andi wo baat rek wax du mëna am lu ñew nga tuddu baat waye bo doon liar wala ngay dessin te andi wo baat tam donte la nga dessin manes na ko xam na nga jublu itam ba la nga liar bu dé ku melne ëbëw lam liar ñu xam ko wécc na wax ay tax ñu woyé ko kalam faaw itam bu andé baat da ngay composé boole ci wala ñu wax murakkabun may do am ci benn lu neew nga andi ñaar té bo wara daanut nga jall ba mat ñett bu ñett yi daanu nga jall rek mu faaw daal nga dem ba bo taxawé ki nga waxal xam la ngay wax du xaar ba xam lo cey tek ba xam loy daanélé faaw kon composé mënu ci ñak ñaara ngoko légui na xam nga mën na doon lafzun doon murakkab te doon mufid ndax mën nga andi ñaari baat ba ci ñett ba ci fukk te li fek andi wo fam daano rek baat la togal nañ ko way amagul njariñ ndax wax mo li fek daanowul rek kay deglo ma ngay deglo ba xam li ngay wax lan la kon mufid moy nga dem ba bo taxawé koko xam la nga wax moy na am li ma wax lé ñett sart la na nga andi baat te bañ yam ci benn togalé composé tay dem ba bo taxawé ñu xam li nga wax ba ko ñentel moy ki wax jëmlo jëriñ kam waxal muy ñent mu misalé ko nak kastaqim melna istaqim jubal istaqim lay nuru ñaatu waye lu mat la kalam deug deug la ndax lafzun la mom natabluñ ko murakkab ndax du bu nanta mi faaxilam du ben ba dong bu fit la itam tax bo ne ko jubal rek al istiqamatu di nga bëgg mu sax ci mom lepp nga ca biir ba nopp nak yi wax jubul na jëm kam waxal kon lolu moy misalum kalam yan bu koy composé mo yan ngay boole ba am ko na ko wax ci kanam wal kalimu kalim nak ismun moy lisim wa fi'lun ak fi'al thumma harfun top araf xam ñu woyé kalam am ñu woyé kalim am ñu woyé kalimatu am ñu woyé xawlu ñu ko jàng won ci tomb ya xamal na kalam nak mo lay xamal al kalim day firi ay baat ndax buñ ci defé ta muy al kalimatu day doon benn baat bo dindé ta mu dal doon ay baat bu ñu al kalim nak moy so andé ci baat li mat ñett te wax ba daanu ba nga xam la nga wax man naam nga boole ca lisim fihal araf yépp mën na ja bokk niki in hadara al walid su wajuru teewé in hadara al walid boko waxon mat na ñetti baat yo xamne amna lisim amna fihal amna araf mel na kalim la waye mom su andi won ñett lisim ba ñetti fihal ba ñetti araf sa yu andi dal lu man ñetti baat te wax ba daanu mëni su ko xam rek lolu al kalim lañ koy tuddé wahiduhu mufratam kalimatun moy kalimatu ben baat su andi ben baat dong nik nga ne in rek wala zaid ba ahmad ba hadara wala qama fi'al bu amul fa'il han ben baat la lolu mo tuddu kalimatu wal qawlu al qawl bi fi wax nak mom hamma matalena manam al qawlu mom dana ëmbalé kalam kalim
kalimatu ndax lépp luy génn ci gimi rek ñu koy tuddee al qawlu dañu waxoon tomb yene qawlu mooy lépp lu génn ci gimiñ dana am nag foo xam ne moom doo ko mën a wooye lu muy xawlu mooy boo indee ñaari baat ñoo xam ne nekkul wax bu daanoo niki boo nee lem misaal sara bi gulaamu sayid ngóoru sayid wala boo ne woon salaatul maghrib julli timis xam ne mat na ñaari baat waaye du wax bu daan loolu moom xawlu rek mu wax ni moom la du kalaam ndax matalul sartam du kalim ndax matul ñetti baat du kalimatu ndax ëpp na benn baat lu mel noonu kon dis ko mën a wooye lu may xawlu kese waaye wut loolu rek mu mën nga ne al xawlu boo ko waxee muy lépp lu génn ci gémmiñ dana yóbbaale kalaam kalim kalimatu xawlu moo tax mën naa wal xawlu xamma al kalaama wal kalima wal kalimata fa yutlaqu alayha wa yanfaridu anha fi nahwi gulaami zayd id huwa al lafzu al mustaamal wa kilmatun fa jublu kalimatu rek kalaamun maanaam kalaam yaari matu rangoog xad yu am amaana bu dee fi ko jublu bihaa ca moom da nga gis loo xam ne kalaam dëgg la ñu woowee ko kalimatu loolu moom ci say aadi wolof sax ak aadi làng wu ne am na ca da nga di wax may ma rek ma sànni ci benn baat te doo wax benn baat wax ju mat sëkk ngay wax mën naa am sax nga wax ju bare bare mu ne la bu la bett da nga gis loo xam ne kalaam dëgg la matal na sarte tamit ñu woowee ko kalimatu ne loolu ab baat la misaal ko ci alquran rabbir ji'uni la'alli a'malu salihan fi ma tarakt am nga suñu borom dane kalla innaha naka loolu kalimatul ab baat la huwa bok moom qailuha aji wax la ko li mën a baat la bu ñu wax rek du ko amal njariñ mooy rabbir ji'uni la'alli a'malu salihan fi ma tarakt ay yàlla nañ ma may delloo ma àdduna ndax ma def lu baax ca laa bàyyi woon loolu wax ju daanu la te teewul bu tuddee ko kalimat lu mel noonu la ne moom la bett daañu koy def lu bare bare mbaa boog amaana fekk xadd nga ne amaana waaye daal lañ koy gis dana bari moom ni ma ko waxee sa langue wolof sax ndegam nag wax bu daanu li téere bari ñetti façon baat rek moo ci nekk yoo xam ne ci ngay jël di ca boole ba amee ci wax bu daanu te mooy lisim ak fi'al ak araf dana jaadu kon ñu xamal la lan mooy lisim ak lan mooy fi'al ak lan mooy araf ba nga xàmmee leen ndax li téere yu bari doo topp benn baat te nekkul kenn ci yett yi faaw rek benn muy lisim mbaa muy fi'al mbaa muy araf kon li ismi ñeel na lisim tamyisun ak ràññeele xasala gog amee na bil jar ci nangoo jar lépp loo gis mu nangu al jar la neex tudde ko al xafdu lépp lu ko nangu rek xamal ne lisim la rawante mu def ko na ngay jàkkaarloo moom day jël lu ko def waaye lu ko nangoo def rek jàppal ne lisim la ndax fi'al du ko def araf du ko def jar moom lisim rek atala boo xam ne lisim rek ko am wat tanwin ak nangu tanwin daa bari ay façon daañu ko ràññeel am na tanwin boo xam ne moom nga gën a miin muy yaari maas ko yoo xam ne da nga fay jàngale ann te ann boobee nekk fa kenn du ko bind loolu xamal ne màndargam lisim la ndax fi'al du ko def te war koo def arafit noonu du ko def waaye nag am na tanwin tamkiin mooy tanwin gi wane ne baat boobu nangu naa soppi ko am na tanwin tankiir bu dee bëgg nga xam ne baat boobee doon na mahrif waaye foofee mu taxaw moom nakira la fa ki boo ne woon maratu bi siibawayhin dañ ne woon siibawayhi ku dégg naxwu la bañ di ko wax ñëw ñu xam naxwu nga romb nag benn waay boo xam ne la mën a naxwu yéem na la soo ne maratu bi siibawayhin nga wan romb naa waaju mën naxwu mel ni siibawayhi waaye nag du siibawayhi moomee te gi mooy wane ne bu moomee ñu siiwoon ca téere xabaar moom rek nga yem ci bis yi binaa ko ci kasara nañ ko miine woon am na tanwinul muqaabala te da nga gis jam muannas ni ki muslimaatun ñu ko tanwinee dañ ko bëgg a tollooleeg noon gañ jagleel tasniyaat jam muzakkar am na nag tanwin xiwad moom lu bari la mooy ñu tanwin baat ba ngir wàccale ko leneen mel ne bu ne xiina izin
hina iz rek la won iz boobu daa bokk ci yi taqoo laaf jumla suñ ko tëmmi rek day wane ne tëm gi wàcc na lam waroon a laaf kon nag xaw naa bari kon tëmmoon ay façon la waaye bu mu ci mën doon rek li si ma ko jagoo fexal bokkul ci atteem araf itam noonu wal nidaa ak woote loo gis ñu woo ko mbaa mu nangu ñu woo ko rek xamal ne lisim la araf yu su ko woo fexal wari su ko woo mel ne yaa layta qawmi ya'lamuun dañuy jàpp ne yaa qawmi ene tula foofu munaadaa waaye duñ jàpp ne yaa daa dugg ci layta wa al ak al lépp loo gis rek mu taara mbaa mu nangoo taara jàppal lisim la taara moom lisim rek moo ko war a def léegi nag moom ci waxin mu yees daañu koy dugee taara ci laa nekk allah nekki ne allah shay a julli ci moo dawul dara allah shay léegi am na ci waxin mu yees waaye bu toon ci cosaan la moom al du dugg ci léegi lisim wa musnadin ak nangu ñu war jóge ci moom dina musnad ndax musnad day doon fexal mbaa xabar moo tax fa déglu isnaadin ilayhi lu nangoo nekk musnad ilayhi muy mubtada ak faaxil yooyu yaar koo ci gis rek lisim lay doon mubtada foo ko fekk lisim lay doon faaxil foo ko fekk lisim lay doon bu ñu nee musnad dong nag mooy fexal ak xabar ni nga ko jàngoon ci tomb yi musnad mooy fexal ak xabar gannaaw xamle na lan mooy lisim nag mu daldi xamle kon lan mooy fi'al fi'alun fi'al yan jëli dana feeñe bitaa i faxalta ci taa bi nekk ci faxalta wa atat ak taa bi nekk ci atat wa yafxali ak yaa bi nekk ci ifxali jëfal yow jigéen ji wa nuuni aqbilan na ak nuun gi nekk ci aqbilan na fi'al moom yaa ngi koy xàmmee ci bu fekkee ne nangu na ta mbaa ti mbaa tuma mbaa tum mbaa tunna kenn cooy jokk ca moom xamal ne fexal la te itam maadi la boole ja ba tey boo gisee ab baat at mën caa jokku at bi ñuy wax xalaamatu anis xamal ne baat boobee fexal la at boobu nag foo ko fekk ci al maadi dong lay jokk moom itam mook ta be nga weesu ñooy moo ifxal yi mooy lamari jenn jigéen ñi ngay wàqanteel dafa wax ne yaawul muxaatabati yaay jigéen ji ñu wàqanteel mandargam fexal la waaye moom dafa mën a dem ci mudaari mën a dem ci lamar ni mu nekk fii ci ifxali mën na koo nekk ci tafxalina noonu gi ci aqbilan na mooy nun tawkiit nun bi feddli mandargam fexal la moo xam ne mën naa dem ci mudaari mën naa dem ci lamar waaye moom du dem ci almaadi dafa jekki-jekki ne fexal daal lii moo di ay mandargaam teew nag mu wëlbatiku teqale benn gannaaw bu waxee araf ba noppi dan teqale fexal yi ku ci nekk luy mandargam boppam ak xarfu araf siwaahuma mooy kudul ñoom ñaar këxal ni ki xal wa fii ak fii walam ak lam gannaaw xamle nañ mandargay lisim xamle mandargay fexal mu ne loo gis nag boo ko wanee mandarga yee mu gàntu bañ boo ko wanee mandarga yi ci des mu gàntu bañ du ci nangu lenn loolu la ñu xàmmi araf nga xam ne araf moom ñàkk mandarga mooy xàmmi kaayam mbaa nga day nekk baat bu ndaw boo xam ne soo ko bëree moom dong maxnaama du feeñ te boo ko dugalee ci biir jumla maxnaama daal di fiste leer araf yi ñu nekk ñetti xaaj am na araf yoo xam ne dañuy dem ci lisim dong mel ne fii moom mu wax arafu jar la te jar lisim dong koy def am araf yoo xam ne ci fi'al rek la ñuy dem mel ne lam day jasam te jasam fi'al dong koy def ku mel ne xel nag moom mën naa dem ci yaar yëpp mën naa dem ci lisim mën naa dem ci fi'al fi'alun fi'al mudaarihun bu di mudaarihu yel yi dana topp lam ka yashammu ni ki yashammu dana foon te li mu daal li nga koy xàmmee rek mooy boo gisee baat mu nangu lam mbaa far lam dem ci ba noppi rek xamal ne mudaarihu la lam du dem ci almaadi du dem ci lamar lu mel ne yashammu mën nga ci def lam ne lam yashamma foonut bu fekkee dindi woo li di xam bi boo ko dindee muy lam yashmam lu ci mën doon rek mudaarihu la wa mis na nga ràññeele maadiyal afxaali fi'lu maadum fi'al ya bittaay ca taaga al fi'lu maadi yaa ngi koy xàmmee taa gi nag yaar la taa bi maas di jokk doon faaxil ba naayib muy ta ti
tuma tum tunna wala atta ba ca atat muy mandargam jigéen yooyu yaar ci al maadi rek lañuy dem loo gis rek loolu dem ci mbaa mën caa dem jàppal ne maadi la wasim te nga mandargaale fi'al amr fi'al amr bindoonu ci noon nga in fuhima dem déggeef na amrun ak digle mbaa nga ne ak sàkko da ngay nattale fuhima diggante in ak amrun ndax dañu bañ nga ne in fuhima teg ci amrun ji ngay seen mel ni naayib daa jiit fi'alam ñu bañ tam nga ne in amrun jël jumtukaay sart def ko ci mubtada day wane ne fiil amar liñ koy xàmmee mooy bu ca noon gee mi nu tawkit mënee dem niki aqbilan na jële xamal ne loola tegtal la ci ne fiilu amar la su baal ba dee firi daal ak sàkku maanaam defal ndax digle ak sàkku la su baal ba dee amee maxnaam ak sàkku ak digle ba mën a nangu nga def ca noon googee baa far noon nga far ca dem xamal ne kon lamar la wal amru lamar nag in lam yakun ndéem nekkut li nooni di ñeel noon nga maxallun béréb fii ci moom huwa kon moom ismun lismi fi'al la nahu sëh mel ni sëh noppil wa hayyahal ak hayyahal jublu sil mooy dëgmal sil mu ne nag boo gisee baat mi digle waaye boo ci dëkkee def noonu mu bañ xamal ne kon daa nekkul fil amar dëgg-dëgg dafa nekk li ndax fi'al dëgg-dëgg dafa am lismi fi'al am lismi fi'al daañu ko wax léegi balaa yàgg am na itam bunt ca kanam day doon baat yoo xam ne la fi'al di firi moom la ñuy firi waaye nag mandarga ya nga xamoon ca fi'al ñoom dañ koy gàntoo lu mel ne sëh noppil amee na maanaam uskut hayyahal dëgmal sil amee na maanaam aqbil waaye ni nga mën a waxe ci uskut ne uskutoo jokk ca waaw wala nga fet di ku ne uskutan na sëh du ko nangu ba tey hayyahal jee amee na maanaam aqbil waaye li nga mën ci aqbil ne aqbiloo wala aqbili wala nga ne aqbilan na wala aqbilan rek fet leeg mun goyof hayyahal moom du ko nangu kon nag loo gis muy tegtalee digle te nanguwul noon gi kon li si fi'il amar la waaye du fi'il lamar dëgg-dëgg al mu'rab li mooy buntub lañuy i'rab wal mabniyu ak lañuy binaa wal ismu am al ismu lisim minhu bokk na ca moom mu'rabun lu ñuy i'rab wa mabniyun ak lu ñuy binaa li shabahin ngir ak nuróonte muddunin gudi aji jegeñal minul xurufi ci araf ya lisim moom i'rab mooy ca cosaan maanaam boo seetee lis mi ñëw ci langue arab yéen cay i'rab mooy ëpp yéen cay binaa xam ne i'rab ga mooy ca cosaan binaa ga da caa wàlli si rek da caa juux te faaw day am sabab sabab sa nag mooy lisim ba nuróonteeg araf moom yépp dañ leen a binaa su lisim demee nag ba nuróonteeg araf moomee mooy tax rek ñu binaa ko waaye lu bokk ci loolu moom dañ koy i'rab fii la lay jàngale nag xeeti nuru gi yenn lisim yi nuru araf ba tax ñu binaa leen ka shabahi ni ki nuróonte ga al wadhi day ko jug tër fis may jitanaa ci yaar lisim yi nekk ci jitanaa dikkal nganu jitanaa dafa bàyyi ko ci jaa fi'il madin ta nekk fa'ilam naa nekk maf'ulun bihi kon ta bi lisim la naa lisim la mooy yaar lisim yi loolu mooy damir te lay wane la mboolem damir dañ leen a binaa ngir dañoo nuróonteeg araf te lay nuróonte mooy li ñuy wax ashabahu alwadhiyu maanaam tolloo ay jëmm ndax lépp ci araf yi araf woo gis day doon wenn araf niki wa arafaa tax yi ak waaw dong la wala mu doon yaar niki aw wala hël wala mu nekk yett niki tumma boo ñëwee nag ci damir ba tey noonu la ñu mel koo ci gis rek benn muy wenn araf niki ta boobu wala muy yaar niki naa wala mu yett niki naxnu xam ne kon damir yi li nuróonteeg araf ba tax ñu binaa leen mooy nuroo tollowaayu jëmm ñu koy tudde ashabahu al wadhiyu wal ma'nawi ak nuroo gay ko jóg maana fii mata ci mata wa fii huna ak ci huna mata day yaar léeg-léeg mu sartu niki mata tusaafir usaafir maak saa yu tukki rek mu tukki ànd yow foofu dafay sart di jasam yaari fi'al waaye danay laajte mata wasalta kañ nga agsi mata qadimta kañ nga ñibbisi wa ila mata ba kañ danay laajte jamono day nekk lisimi sart mboolem nag lisimi sart yi ak mboolem lisim yi laajte
dañ leen di binaa bu lay xamal ne lu nuróonte araf ba tax ñu binaa leen mooy nuróog maxnaa rek la ndegam ku mel ne mata boo ne daa sart fam taxaw daal ne mel ne in kon ci sart ci kaw ñu nuróo maxnaa boo ne day laajte itam daal nuróonteeg araf yi laajte mel ne hël wala kon jàppan lisimi sart yi ak lisimi laajte dañoo nuróonteeg araf ci kaw maxnaa rek xonaa moom da ciy jublu ismu isaara ndax xonaa day junju barab bu jege wane na ismu isaara yi lay nuróonteeg araf ba tax ñu binaa leen mooy maxnaa arab yi dañu sàkkee araf yu dàq mel ne ma sàkk araf yu laajte mel ne hël waroon nañoo sàkk ba tey araf woo xam ne day junju araf yooyu doon sàkk nag muy junju te sàkkuñu ko nag moom la ismu isaara nuru xam ne ismu isaara kon lam nuru ci maxnaa araf la woo xam ne jaadu woon na ñu tër ko nga di ko gis te tëruñu ko rek kon ngay jàpp ne ismu isaara yi binaa nañ leen waaye araf yi nuru ba tax ñu binaa leen araf yooyu amuñu dañoo waroon am te amuñu rek lañ nuroo nag mooy ci wàllu maxnaa rek bu araf yi amoon dañuy junj te ismu isaara itam dañuy junj waka niyaabatin ak niki awootu anil fi'li walis fi'al bila ta'assurin ci lu ak jeexitlu waaye daa maanaam bila ta'sirin ci lu ak jeexital foofu lay dugal asmaul af'al li simi fi'al yi araf moom day koo xam ne day songu dara jëf ci moom te moom ci boppam kenn du ko songu jëf ci kawam li simi fi'al yi nag foofu lay nuróonteeg araf ndax li simi fi'al foo ko fekk bu fekkee amee na maanaam jàggati day am faaxil am maf'ulun bihi su fekkee amewul maanaam jàggati mu daal di am faaxil fi mu toll li simi fi'al bu ne mook fi'al ba mbokkal maanaa ñooy bokk jëf nga xam ne moom day song di jëf ci yeneen baat yi te moom ci boppam kenn du song jëf ci kawam kon shabahu niyaabati moo dox diggante asmaul af'al ak araf ba tax ñu binaa mboolem li simi fi'al yi wa kaftiqaarin ak niki ak aajowoo uf si la goog cosaana leef na ko shabahul iftiqaar moom day dellu ci al mawsulaat araf day loo xam ne foo ko fekk day jokk ci dara maxnaa ma door a sotti boo ko bëree moom dong du la jox menn maxnaa mu am njariñ te boo ko dugalee ci biir wax rek mu daal lay jox maxnaa mu sotti soo ñëwee nag ci mawsulaat yi li si mawsul yi faaw nga indi sila ak xaayit mu door laa jox menn maxnaa moo mën a jàpp boo indee rek mawsulum kese te indeegoo sila ak xaayit kenn du mën a xam maxnaa ma kon shabahul iftiqaar nuroog aajowoo moom la li si mawsul yi nuroonteeg araf wa mu'rabul asmaa yi la ñuy lihraab ca lisim ya maa mooy la nga xam ne xad salima mucc na min shabahil xarfi ci nuroonteeg araf ka ardin ni ki ardin suuf wa suman ak suman bi fi aw tur bépp lisim boo xam ne nag amul genn nuroonteeg araf dañ koy daal di ihraab te nag yooyu ñoo gën a bari lisim moom boo ci demee yéen ciy ihraab yópp yéen ciy binaa ndax yéen ciy binaa moom mooy yee nga weesu rek xeeti damir yeeg xeeti ismuy saare yeeg li simi sart yeeg li simi laajte yeeg asmaawul af'al jee nga wax ak mawsulaat yi boo weesoo yooyu rek li ëpp ci baat ci moom dañ leen di ihraab teewul nag moom ay benn benn ñu binaa mel ni am si démb ñu binaa ko ci kasara yu mel ne yooyu waaye daal li ëpp ci li sim moom ihraab ba cay cosaan li tax mu misaale ka ardin wa suman day wane ne li sim ba ñu ihraab mën naa am ihraab ba mën a feeñ ni ki ardun ardan ardin maanaam it ihraab du mën a feeñ benn yoon ni ki suma dafa ràggi alif boo ko taara as suma dara du ca mën a feeñ fekkee taaruwul laafut nga jàng suman dagg alif ga itam tax rek moom dara mën a feeñ day wane ne kañu ihraab mën naa nekk ku ihraab bay feeñ mën naa nekk koo xam ihraab bañu ko fay nattale waaye du mën a feeñ wa fiilu amrin fiilu amar wa mudiyin ak fiilu maad buniya binaayeef na leen ñoom ñaar fi'al yi moom ñett lañu te yaar yi da nga leen di binaa fi'al bi digle da nga koy binaa moom nag na mu tam mu waxe woon am na ñetti xeeti binaa su fekkee ne da ngay digal mbooloo mu jigéen baa ngay digal genn góor te fekk fi'al ba wér da nga koy binaa ci sukkoon ni ki idrib ak idrib na su fekkee da ngay digal genn góor te fekk ak mbujam ràgg ak mbujam wérut koy binaa ci dak araf ràgg wax men ixsha ragalal
sooy digal nag ñaar wala mbooloo mu góor wala jenn jigéen nag ba mbokk fi al juróom nag ñu binaa ko ci asaf noonu kon fi amar moom am na ñetti xeeti binaa soo ñëwee ci al fi'lul maadi am na ñetti xeeti binaa yu bokkut li ci gën a bari mooy nga binaa ko ci fataa ndegam jokkoo ca dara mbaa nga jokko ci damiru rafa boo xam ne amul maska di kii xaala naama raama muy wéy ba tey boo jokkoon alif nag alif moom da nekk faaxil banaay waaye dafa amul maska moo tax boo ko jokkoon du tax foofu sukkoon ay wax xaala naama raama fataha samawa loolu ñu wax benn nga ko ci des nag mooy boo jokkee damiru rafa bu maas mel ne tu ta ti tumaatum tunna moom la jiitu damir boobu da nga koy binaa ci sukkoon ni ki darabutu darabna darabata darabuti muy wéy mu des nag boo jokkee waaw gi dellu ci mbooloo mu góor la jiitu waaw ga su fekkee dafa wér boole ca da nga koy maas koog lonk su fekkee wérul nag dafa ràgg nag moom daañu la jàngal ci téere yi atte ba ki booy jàng annaxul waali am na ci ay buntu yu leer ci foofu lu mel ne boo gisee ñu ne raxaw sàmm nañu baqoo des nañu lu mel noonu xam ne mujj dafa ràggoon baqiya la woon ak lu mel ne raxa kooku daañu ko jàngale feneen midaadi wa aqlaami li rabbi wa linnabi ujaari biha man rasul saaya ummada